samp na ay renam te yaakaaruma mu dindeeti ko, xanaa kay gën a jëm kanam la ñuy wax. xam nañ ni nit yàlla da koo sàkk ci anam boo xamante ni bu xaw a doy waar la, yàlla rek moo ko xam ci xerañte gi, ndax dafa am pàcc boo xamante ni mënees na koo gis man koo laal muy yaram wi ak lu ci aju, am beneen pàcc boo xamante ni kenn mënu koo gis, kenn mënu koo laal, làmb ko di ko daj, waaye danañ xam ne mi ngi ci biir nit, te daanaka moo tax ñu naan nit. loola nag mën nañ ko tuddee xel, mën nañ ko tuddee bakkan, mën nañ ko tuddee roox, waaye li am solo mooy am na beneen wàll daal ci doomu aadama buy ñëw ànd ak yaram wi ngir nit mën a am. wàll googu nag moo xaw a doy waar lool, ndax moo joxe tënk. ca nit ni ko yàlla bindee it da ko def ci anam boo xamante ni nit ki mënta beru di dund ay aajoom di faju, faawu ci biiri moroomam rek lay nekk. bu nekkee ci biiri moroomam nag day am ay bëgg-bëgg, di am ay yëg-yëg, ñeneen ñi ci tamit di ko am. su ko defee nag bu boobaa loola ci nekk ci nit nga xamante ni mënee su koo daj, mënee su koo gis, faaw moom mu def ay pexe ngir xamal ko ñi mu nekkal. loolu mooy jur jokkoo ci diggante doomu aadama yi. kon jokkoo dafa doon lu munta ñàkk ci diggante nit ñu ànd di dund. te ni ma ko waxee, nit munta beru ci biiru moroomam rek la mën a nekk. looloo tax nag tomb bu mel nii am solo lool lool. ñu fas yéene ko waxtaane ci anam boo xamante ne bu tënku. tomb yi mooy rek ñu wax jokkoo mooy lan, san solo la am ci dundu doomu aadama bi, yan yokkute walla développement moo ci am, wax tamit jumtukaay yan la ñuy jëfandikoo, rawatina jumtukaay yi ñuy waxtaane, ak it ban jeexit la yooyu mën a am ci dundu nit ñi. su ko defee ñu tënk ko daal di yëkkati jotaay bi ci anam boo xamante ne bu simple la. niñ koy xamlee bari na lool, wuute na, waaye mën nañ cee jàpp rek ni kàddu yi léeg-léeg mooy wuute, waaye jubluwaay yi benn la. ñu ci bari ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci fànn bi, ci muy jokkoo diggante doomu aadama yi, dañuy wax ni xeetu weccante xalaat, weccante ay xam-xam diggante ay nit wala diggante ñaari nit wala ñu ko ëpp, ci jublu ci mën a déggoo, jublu ci ak déggoo am ci seen biir, jegente ay xalaat, jegente ay xalaat, wóoloonte am muy confiance. kon dañuy weccante xalaat ngir mën a déggoo, ngir mën a it wóoloonte ci suñ biir, ndax loolu mooy indi jàmm. xalaat yooyu nag mën naa nekk expérience bu nit ki dund, maanaam dund lu weesu ci ak dundam, wala lu ñeneen dund, ñu mën koy weccante xalaat ngir mën cee jariñu. kon weccoonte xalaat boobu diggante nit ñi ngir mën a soppi yenn taxawaay yi moo tax jokkoo di am, ngir it wóolonte mën a am, jegente mën a am, xamante mën a am, dimbalante mën a am. yooyu yëpp da ci juddoo ci biir jokkoo bi. bu jokkoo amutoon nag fitna moo ci juddoo, ndax xam ngeen ni ay nit bu ñu àndoon ñëpp maase ni pat ni ay muuma, kenn waxut, bu làmmiñ yi waxut it xel yi moom danañ wax, xel yi danañ xalaat, xel yi danañ gëstu. su ko defee nag kenn ku ne bu boobaa na nga ko fooge ak na nga ko jàppe rek noona ngay doxee. cañ xam ni tamit nit ay jëfam dafay wane ay xalaatam. jëf ju nekk bu fekkee ni nit ki def na ko ci sagoom, laataa muy nekk jëf ay xalaat la njëkk a nekk ba noppi. moo tax liggéey ci xalaat yi am solo lool. bu xalaat yi jagee rek jëf yi jag, waaye bu xalaat yi jagadee dana jafe lool jëf yi jag.
looloo tax yàlla di wax ne duma soppi nekkiinu doomu aadama yi li feek soppi wuñ seeni xalaatin inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim kon faaw xalaat yi soppeeku ngir jëf yi mën a soppeeku nu xalaat yi mel rek jëf yi melokaan woowa lay mel loolu lu am solo la ca xalaat nag soppi ko munoo fopp sa loxo dugal ko ci bopp nit ki di lux-luxi di soppi ay xalaatam munta nekk ca soppeeku xalaat it munta nekk ci benn jotaay dafay jël waxtu looloo tax yar ak jàng ak jàngale am solo lool ndax dafay soppi ay xalaat dafay soppi ay gëm-gëm ci anam boo xam ne day jël waxtu mu doon mbir moo xamit ni kenn nit mënu koo def waaye mbooloo ñoo koy defandoo maanaam kenn ci ñun mënta am garanti ni sama njaboot man rek maa leen di yar lépp lu nekk ci ñoom man kese maa ko def lenn keneen amu ci loolu mënta nekk ndax xale bi li muy dégg di ko gis ñu di ko wax mu di ko dund yooyu yëpp dafay jeexital ci moom ca dafay jokkook ñeneen di wax ak ñeneen di ànd ak ñeneen moo tax kenn mënta garanti ni sa njaboot lépp lu nekk ci ñoom yow kese yaa ko ci def loolu tax yar jafe lool ñi doon yëfu ñëpp moo tax bu yareen wi méngoowut xalaatiin yi méngoowut jubluwaay yi méngoowut pour pénc mi jag dafay jafe lool ndax bu ñii di gas ñii di suul pënd mooy bari waaye pax du xóot jokkoo nag doon lu yàgg mook doomu aadama ñoo ànd amaana sax moo mag doomu aadama amaana sax jokkoo moo mag doomu aadama waaye bii doomu aadama di ñëw ci kaw suuf moom dafa ñëw àndaaleek moom moo tax ñenn ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci fànn bi dañuy wax ni doomu aadama dañ koo mooñaaleeg jokkoo maanaam lépp lu mu def rek jokkoo dana ci wàllu yàlla si boo ne woon patt nii rek ni cell googu rek xeetu jokkoo la ak ñeneen day mel ne dafa am message boo yónnee keneen cell xeetu jokkoo la wax xeetu jokkoo la junj xeetu jokkoo la ak yeneen yoo xamante ni kii amut lenn lu muy def ca jokkoo du ci amu yoon moo tax ñu ne la al insaanu kaa'inun ittisaali mook jokkoo ñoo ànd ca dañ koo mooñaale ca jokkoo sax mënees naa wax ne moo mag doomu aadama ndax laataa yàlla di bind doomu aadama yàlla ci boppam moo jokkoo ak yeneen ci ay mbindeefam muy lu mel ne ki malaaka yi ca booba bindagut doomu aadama wàcceeku ko ci kaw suuf ba noppi muy wax ak malaaka yi ni leen danaa bind nit ci suuf su ma ko bindee na ngeen ko teral gàttandu ko sujjóotal ko kon bi muy wax loolu xibaar boobu bi mu koy jox malaaka yi di leen xamal ne danaa ko def booba doomu aadama ñëwagut ca loolu xeetu jokkoo la ndax yàlla moo jox xibaar malaaka yi ni leen danaa bind nit wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiin fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi faqa'uu lahu saajidiin xabaar la leen jox xamuñ ko woon kon xabaar bu bees teq kon jokkoo am na laataa doomu aadama di am ca booba ba nga am ci malaul a'la fu soob yàlla foofa la amee woon kon gis nga ko alquranul karim tamit ñëw nettali ñu ay anami jokkoo yoo xamante ni am na foofa laataa àdduna ca booba ña ko seqoon am na ci ay jotaay yoo xamante ni yàlla ak i malaakaam la am na ci jotaay yoo xamante ni iblis ak aadama ak hawa yàlla tamit àddu ci kon ay xeetu jokkoo yu am yoo xamante ni ca jamono ca booba la woon danaa ci indi rek ñaari misaal yoo xamante ni yàlla jokkoo na ci ak malaaka yi jokkoo am na laata àdduna di ñëw am na foo xam ne yàlla day wax ni dafay xibaar malaaka yi ni leen danaa nome ku ma wuutu ci kaw suuf danaa fal ku ma wuutu ci kaw suuf xalifa ca booba defagu ko bu doon ci doxee nu jamono ji dañ naan njiit li war a jël dogal ca jëlagu ko waxtaan ci ak ñim ci waxtaan ni leen danaa jël dogal def nàngam
wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa loolu mooy xibaar bi danaa wàcce ci kaw suuf ku ma fa wuutu xibaar baa ngoog ca jëlagu dogal bi ñim ko wax di malaaka yi tontu qaalu ataj'alu fiha man yufsidu wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka ñu commencé jaaxle daan ne ko mbaa ka nga fay wàcce dana doon ku ko mate mbaa du doon tuurkatu deret yàqkat ca ñun dey ñu ngi fi ca suñ liggéey bépp mooy topp la sàbbal la di tudd sag sellaay yàlla tontuwaat leen ni leen xam naa lu ngeen xamul qaala inni a'lamu ma la ta'lamun bi ñu leen waxee loolu day mel ne daneen di déet yem leen seen place man mi xam lu ngeen xamut bu ma jëlee dogal amaana li ngeen cee ragal du ci am daal di leen di wane ni sax xamu leen yéen daal di fab aadama bi mu ko bindee daal di koy déy ay mbir daal di laaj malaaka yi ni leen lii ak lii lan la ginnaaw bi mu ko xamalee aadama ba noppi malaaka yi xamuñ ko daal di saxal daan ne ñun kat xamuñ lii nga ñuy laaj wa allama aadama al asmaa kullaha tumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin da ngeen a jàpp ne rek yéen leen rek yéen a fi man yéen a xam yéen a nàngam léegi lii lan la malaaka yi ni cell xamuñ ko ba mu yàgg ñu ne ko ñun daal ñu ngi lay sàbbaal saxal nañ nangu nañ ni xamuñ yow yaa xam luñ xamit yow yaa ñu ko xamal qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim kon gis nga xeetu waxtaan xeetu jokkoo am na diggante yàlla ak i malaakaam ci xibaar bu mu leen joxoon ñoom it ñu am cag jaaxle ak tiitaanga ni boo wuttuwut kat suuf si dana yàqu ndax ka fa yàllay wàcce du mate la tax mu wàcce ko fa yàlla dalal seen xel ci wàllu jokkoo ni leen du demee noonu ba ñu am xel mu dal daal ne kon daal di nangu nga gis ni fii jokkoo am na fi bu wóor boo xamante ni xibaar biñ joxe xibaar bu wér la bu dëggu la ba tax mu def jeexit ca kañ ko jëf jeexit bu am solo sax ci kiñ ko jëmale mooy ni ku doon sikk sàkka ci jokkoo tax ñu génne ko ci taxawaayu kuy sikk sàkka yóbbu ko ci taxawaayu ku gëm xibaar bi nangu dëgg loolu lu am solo la beneen misaal bi ci des mi ngi am diggante aadama ginnaaw bi ko yàlla sàkkee daan na ko yow yaag sa soxna si Hawa man ngeen a dëkk aljana fu leen ci neex nag man ngeen fee dem tënkuma leen ci dara lu dul benn mbir rek mooy am garab sàngam bu leen ko laal bu leen ko sax jege rek li ci des lépp yéen a ci moom seen bopp bi mu leen waxee loolu kon gis nga jox na leen ndigal ñu dund ci anam biñ ko bëggee wa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata fa kulaa min xaytu chituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin fa waswasa lahuma alcheytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin xibaar baa ngoog yàlla bi mu waxee aadama ni leen man ngeen a nekk fii ak Hawa waaye nag lu leen ne xéewal yi daal la ngi ni gàññ waaye garab sàngam rek laa bañ ngeen laal ko bu leen ko laal seytaane ñëw di communiquer di jokkoo ak aadama ak Hawa ba yàq seen xel ni leen yéen de teraanga yi bari na de waaye am na lu leen yàlla bëgg a xañ mooy wàccuwaay bu mag ngeen nekk ay malaaka wala sax ngeen sax ci dund gi ndax xam nga ne dund lu mu neex ca ñu ne la àpp sàngam la yam doon na fi gën a neex bu doon sax yàlla nag dafa bañ ngeen sax balaa yàgg ngeen jóge fi da ngeen di faatu de say boo ngeen lekk ca garab gee mu leen wax ndax mooy tax du ngeen faatu xam nga wax jox na leen ab xibaar ba noppi tamit dooleel ay waxam ci ay giñe ki jéem a indi ay firnde wa qaasamahuma inni lakuma la min an-naasihin di waat di leen xamal daanaka di waat rek ni leen lii ma leen di wax mooy dëgg yàlla dafa bañ ngeen gudd fan dafa bañ ngeen sax ci dund gi balaa yàgg da ngeen faatu ak lu dund gi neex bi mu ko waxee aadama ak Hawa seen xel jax-jaxe xalaat yi soppeeku jëf ya daal di soppeeku mooy ndigale yàlla yi ñu doon jëfee ci bañ a laal garab ga
léegi ñu fay bañ soppee seeni xalaat lañ daal di dem lekk ca garab ga. ngeen gis ni kon bu xalaat soppeekoo jëf soppeeku ñu daal di dem lekk ca garab ga rek yàlla rafleel leen ak la ca topp lépp. léegi nag yàlla daal di leen di wax ni leen waaw yéen de tere woon naa leen lii de lu tax ngeen def ko ca artu woon naa leen nee naa leen seytaane seenub noon la bu leen ko diglu noon doo ko diglu ci lépp. ca foofa rafle amu fa woon bañ lekkee garab gi lañ daal di rafle seen yére yëpp wuññeeku seen awra ji nekk ci biti ñu gaaw di fëkk ci xobi garab yi di làq seen awra yi ca xamuñ woon awra yi xamuñ ko woon sax. waaye loolu daal di fay am xiif amu fa woon mar amu fa woon ay tawat jàngoro yi am ci àdduna amu fa woon foofa daal macha allah dund gu mat sëkkale woon waaye ñu soppi seen xalaat ba yàqal leen ko. ñu tuub daal ne qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin daal di saxal daal ne ñun kat ñoo juum wax ko seen borom yàlla ñun kat dañoo juum xam nañ ni boo ñu jéggalut ci yërëm nu tuskare danañ tuskare. yàlla ni leen lu mën a am fii moom dama leen fiy génne moom. qaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. léegi li mbir yi daal léegi mooy àjjana ji moom ak li ma leen fi joxoon ci teraanga ngeen di mooy ndigal léegi da ngeen di far génne kaay leen dem ci kaw suuf rek suuf soosa bu ngeen fa demee mbooleem daanaka safaanu li ngeen amoon ci àjjana moo fay am rek. danaa leen fa bàyyi ab diir gudd fan gi ngeen doon dabu ak bëgg sax ci àdduna ba tax ngeen di lekk ci garab gi danaa leen wutal ay àpp boobaa da ngeen di faatu àpp boo xam ne bu ngeen ko dundee faatu. ca rafle dana fa am xiif dana fa am mar dana fa am tawat dana fa am. kon àdduna noonu mu mel nit moo ko teg boppam ndax ñàkk a topp ndigal la ko yàlla joxoon ak tamit jax-jaxee bu ko seytaane jax-jaxee xelam ba soppi xalaatam ba xalaat ba soppeekoo jëf ji soppeeku coonay àdduna ji jëpp loolu moo ñu ko indil. waaye bu nit yemoon fa mu war a yem xibaar bu bon bi ko Iblis jox buñ ko bañoon rek lii lépp du ci am. ngeen gis ne kon moom it foofu xalaat soppeeku na fi jëf topp ca daal di soppeeku. waaye li ci bon mooy communication bii bu njëkk bu ñaareel bii dafa doon buy réeralaate mooy li ñu tudde manipulation. loolu it ba léegi mi ngi ci suñ jamono ji di joxe xibaar boo xam ne wérut da nga koo taaral jëfandikoo ay jumtukaay te la ngay wax dara du ci dëgg ba yóbbe ay nit ay musiba ak balaa. loolu moo am ci diggante Iblis ak nit ñi seenug dundi daal di soppeeku teraanga ja daal di léegi limité wu lu leen daawut dal di leen dal ci ay xiif ak mar ak jàngorook ay yu kenn xamul. lii buñ ci sukkandikoo xaw nañoo war a mën a wax ni jokkoo ngir mu am njariñ xam-xam bu wér da ko war a lal man-man du ay lijaasa nii rek waaye compétence bi man-man bi tamit da caa war a nekk. wàllu jumtukaay yi technique bi dafay war a nekk waaye surtout rawatina ak njub moo ci am solo mooy li ñuy tuddee éthique istiqaama bu amut kii nga xam ne day jokkoo day jëfandikoo jumtukaay yi yàq la cay gën a def ci defar. diplôme bu mën a am na ko am ñu ne nangam diplôme sàngam la am xam-xam ba ma nga fa man ba ma nga fa wàllu technique bi mën na ko technicité bi ma nga fa waaye dafa jubadi bu jubadee rek mooy munta daanaka def lu baax ndax jubadi dafa bon. kon éthique lu am solo la ci wàllu jokkoo. ñàkk éthique moo tax Iblis wax joxe xibaar bu bon ba soppi xalaatu Aadama ak Hawa ba génne leen ci teraanga jañ nekkoon. éthique dafa amutoon ndax waxu leen dëgg loolu it day am ba ci suñ jamono ji am na ñoo xam ne duñ wax dëgg ñi ngi yor jumtukaay yi waaye amuñ éthique xaalis lañ cay topp seeni bëgg-bëgg ak yàq ak yeneen ak yeneen waaye amuñ li ñuy tudde istiqaama rafet jikko ak sidq wal amaana. xam nga ne yónnante yi yàlla da leen a yónni ñuy joxe xibaar ñoom it ay communicateur lañ dañuy joxe xibaar waaye xibaar yooyu yàlla da leen a tënk ba éthique bi nekk fi maanaam jikko ju rafet ji nekk fi. mooy ni am na ñetti mbir yoo xam ne yónnante yépp dafa war ci ñoom amul benn yónnante bu ko amul mooy as-sidq
wal amaanatu wa tabliir mooy dañoo war a dëggu dañoo war a wóor te dañoo war a jottali liñ leen jottaliloo te duñ ca wàññi duñ ca yokk journaliste wala boog taskatu xibaar yi wala boog ñiy jëfandikoo jumtukaay yi yëpp melokaan yooyu lañ war a am melokaan yonente yi dëggu wóor ca def mbir mi na nga ko war a defee bañ a yokk bañ a wàññi loolu lu mat a téye su loolu amut ay yàqute rek moo fee am kon jokkoo lu am solo la bu jàmm amee ci àdduna jokkoo am na ci waaru am solo waaye fu ay tàkke jokkoo am na ca wàllu wu rëy ndax moom mooy dugg ci xel yi di jax-jaxal xalaat yi di soppi yëg-yëg yi di soppi gëm-gëm yi ba tax yeneen taxawaay di am ci nekkeenu doomu aadama yi kon lu am solo la jumtukaay la boo xamante ne kenn waru koo fooye lu munta ñàkk la tamit lu munta ñàkk la ci njiit lu baax lu munta ñàkk la ku jiite ku nekk di jokkoog di wax ak di jokkoog ña mu jiite ci anam bu mu ko mën a defe waaye faaw mu am saa boo nekkee njiit ca doo jokkoog ña nga jiite dañuy doxe seen xalaateenu bopp jokkoo lu munta ñàkkale ci bépp dogal bu nit ki war a jël ndax bala ngaa jël dogal war ngaa waxtaan ak keneen wa shawirhum fil amri loolu la yàlla santaane boo waxtaanu nag mooy jokkoo kenn sa xalaatu bopp kese ngay doxe njuumte da lay yomb jokkoo lu munta ñàkk la lu am solo la tamit ci lijjanti lëj-lëj yi idaaratu siraat conflit yi am ci biir askan wi waxtaan ak jokkoo moo ko mën a lijjanti kon loolu it lu ci munta ñàkk la njiit lu nekk kon faw muy wax ak aw askanam wax ak ña mu jiite balaa jël dogal waaye it saa bu lëj-lëj amee pour ngir ñu lijjanti ko faw jokkoo am kon ci anam boobu bu am solo la am solo googu moo tax daanaka mu takkook doomu aadama ba doomu aadama lu mu def rek jokkoo am na ci boo solu woon dong toog ni cell yaa ngi jokkoo ak ñeneen yaa ngi leen di jox message ndax sa noppeeral googu am na lu ci nit ñay déggee di ko ci xalaate ba ci col gi xeetu jokkoo da cee am ndax boo soloo rek ku xam aaday Sénégal dana xam ndax yow bawal nga wala ajoor nga wala siin nga wala fan nga donte waxoo bu fekkee ne kooku xam na réew mi boo soloo rek danañ xaw a xam ndax yow jullit nga wala doo jullit ci biir kuréelu jullit ñi fan nga ci bokk yu ci bari ci solu rek ak ci waxee nag yooyu yëpp da ciy feeñ ndax jokkoo mooy génne yëg-yëg mooy génne xalaat kon mën nañoo wax ni jokkoo kon li ko daanaka mën nañoo wax ni daal buñ koy jëfandikoo war nañ cee bàyyi xel yii may bëgg a wax mooy ni yàlla dafa sàkk doomu aadama yi ba noppi wuutale leen ci lépp nit ku nekk dafa wuuteek moroom ja ay cheikh sax bokku nuroowuñ lépp aw askan tamit askan wi day wuuteek weneen askan ci ay mbir wuute yooyu nag yàllaa ko ci jublu ba noppi nag sant nit ñi bëgg naa ngeen jegee ngeen xamante ca xamanteek jegee ak jëflante munta am ca jokkoo amu fi kon ngir sottal santaane yàlla boobu faaw jokkoo dana ci am yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum beneen bi ci des mooy nit ku xam lépp amut askan wu xam lépp wala bu am lépp amut faaw jokkoo di am diggante askan yi diggante nit ñi mooy tabaadulil maalumaat wal maarif xiyam yi valeurs yi doomu aadama yi am valeurs yi jikko yu baax yi am na ci yoo xam ne kenn moomu ko ñépp a ko bokk am na ci yoo xam ne diine lislaam moo ko indi waaye fekk fi yeneen gën koo dëgëral ak mbaax tabe ak yu mel noonu yooyu laata lislaam di ñëw amoon na fi muy valeur universelle yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko baaxoon xeet woo dem gëm-gëm diine joo mën a dem da nga fa fekk ñu baax ñu jub kon yàlla dafa wàcce yónnente ngir gën koo dëgëral
te loolu it ngir mu mën a tasaaroo faawu jokkoo am. loolu tax yonent bi di wax ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, ngir mottali jikko yu rafet yi moo tax ma ñëw, moo tax yàlla yónni ma. kon loolu lu ci am solo la. beneen bi ci des mooy garantir liberté nit ñi. yàlla dafa sàkk nit ñi ñu libre, kenn judduwut nekk jaamu kenn, kenn ku ne jaamu yàlla rek nga. ci nit ñi ci seen tërëliin ak seeni doxin ñooy ëppante doole, kii ñu naan kii jaamu kii la, kii jaamu kii la. kenn du jaamu kenn, ñëpp jaamu yàlla lañ. liberté boobu faw ñu koy sàmm, ñu koy sàmm. liberté yi xalaat ak liberté yi wax la nga xalaat, waaye nag fi xududil qaanuun ci cadre loi yi ak tërëliin yi. kenn du wax lépp. bu fekkee ne woon lu jaar cim xel làmmiñ tudd ko àdduna tukki, jàmm du am ci àdduna. bu doon ne lu xel xalaat làmmiñ tudd ko, jàmm du am ci àdduna. moo tax kon wax sa xalaat ak libre ci say xalaat faw ñu tënk ko ci ay tërëliin. ñu ne ci biir cadre loi yii kenn ku ne am na sañ-sañu xalaat ca wax lam xalaat, waaye boo génnee loola mooy yaa ngi dugal fitna ci biir askan wi. kon sàmm liberté yi ci xalaatiin ak ci waxin, loolu lu ci am solo. nit ñi kenn du leen ngalaab, du ngeen ko fi waxe, du ngeen ko fi xalaate, wërta am. saa boo ko defee jur fitna. waaw doo ko fi waxee mën naa nekk, waaye doo ko fi xalaate moom moo gën a jafe sax. moom doo ko fi xalaate moo gën a jafe. moo tax yàlla da leen a mooñaale ñu libre. kon ku bëgg a indi fitna yaa leen bëgg a xañ seen liberté boobu. jokkoo yooyu nag kon am solo lool. looloo tax jumtukaay yu bees yi askan wi di ko jëfandikoo ñépp nag, catégorie nit boo dem ña ngi fay jëfandikoo. mag ñeeg ndaw ñi, kilifa yeeg ñi dut ay kilifay diine yeeg kilifay politique yeeg, amu ci kenn ku ko du jëfandikoo. waaw ci nii ak ca naa. kon ñëpp a koy jëfandikoo ci domaine yëpp nag, ci wàllu koom mi, ci wàllu dundin wi, ci wàllu politique, ak ci anam yëpp lañ koy jëfandikoo. moo tax ngeen gis sunu njiitu politique yi rawatina ñoom ñëpp daanaka léegi ci seen page ci jumtukaay yi la ñuy jàllalee seeni xibaar, ñu ci ëpp, ndax dafa gën a gaaw. njiiti diine yi tamit am na ci ñu bari ñoo xam ne ñi ngi ci biir di ko jëfandikoo, waaye ci biir ñi koy jëfandikoo ndaw ñi ñoo ci ëpp. fii ci Sénégal ndaw ñi ñoom ñu ngi koy jëfandikoo ci anam yu bare, ci anam boo xamante ni bu yéemee la sax. donte amuñ ay chiffres yu koy wane nii yu aju ci Sénégal, waaye ci gendeeku rek xam nañ ni ndaw ñi fu mu ne daanaka ñoo nekk ci réseaux sociaux yi bu ñu leen dendalee ak mag ñi. ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu yëpp nag, ci yooyu ma tudd yëpp. loolu sax moo tax ak tasaaroo gi mu tasaaroo ak ni ko nit ñi yore, tax na yenn réew yi sax di ci am ak tiitaanga ba di ko jéem a tënk, di ko jéem a tere ci seen suuf. yeneen yi ci des ci yenn tolluwaay yi ñu koy jéem a gàllankoor. fii ci Sénégal gis nañ ci weer yi weesu nguur gi tëjoon na fi téléphone yi, connexion yi, ngir tolluwaay bu réew mi tolloon. mooy ngir ay mbiru sécurité dana tax léeg-léeg yenn réew yi duñ nangu mu tasaaroo genn tasaaroo gi, wala ñu di ko jëfandikoo ci yenn anam yi, wala sax ci yenn tolluwaay bu xat-xat amee nga gis ñu dem cee wut ay pexe. loolu gisoon nañ ko fii, ndax loolu kaaraange gi ak jàmmi askan wi la. moo tax léeg-léeg ñu koy def. boo demee ci am na benn jàngat buñ def Égypte boo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko def Égypte at mi weesu rek 2023 bi, ci ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi, rawatina ci ñiy jàng muy étudiants yeeg yu mel noonu. jàngat boobu lam joxe mooy ni ci biir étudiants yi téeméer bu nekk juróom-ñeent fukk yi ak ñett ñi ngi jëfandikoo réseaux sociaux yi. échantillonnage bi ñu jëloon mooy 400 personnes, ñeenti téeméeri nit ci lañ ko natt, def ay laaj jox leen ko ñu tontu. résultat bi bokk na ci wane ni ci daaw kese la daaw 93% ci xale yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi. loolu kon am réew mu nekk foofu, loolu dama ko joxe misaal noonu rek ngir ñu natt ko, waaye ñu nit Sénégal boo ñëwoon boo gisee da nga gis taux bi
rawatina ci réew moo xam ne comme Sénégal juróom-ñaar téeméer bu ne juróom-ñaar fukk ya ak juróom-benn ay ndaw lañ bu ñëpp maasee nekk ci réseaux sociaux yi liggéey bi kon war nañ koo xoolaat ci jëlaat yeneen matuwaay ci biir loolu lim boobu juróom fukk yi ak ñeent yu tegal nee nañ ñoom heure yëpp ñu ngi ko ci réseaux sociaux yi ñu ngi connecté 54,3% ñi ngi ci réseaux sociaux yi maanaam ñu ngi ci daal ñeneen mu am fanweer ak juróom-ñett yu tegal yu ne ñoom ñi ngi ci waaye du ne heure yëpp lañ ci nekk léeg-léeg lay nekk kon nga gis ni téeméer bi boo ko jëlee ci ndaw ñi juróom-ñaar daanaka ñoo koy jëfandikoo ci ñoo ko du jëfandikoo wala liñ ko du jëfandikoo bariwul moo tax xam ngeen ne Égypte seen soppat yooyu amoon seen nguur googa daanu woon lañ doon tuddee le printemps arabe mooy rabiul arabi xawma ba nguur ga daanu réseaux sociaux yi amoon nañ ci taxawaay bu am solo ndax jokkoo bi looloo tax yi réew yu bari fu mu nekk nii bu seen réew tollee ci yenn situation yi dañuy fexe ba gàllankoor ko jokkoo bañatee am ndax bu jokkoo amul organisation bi day daal di jafe njiit yi pour mu jokkoo xale yi du yomb ca suñ réew mi gis nañ ni parti politique yëpp léegi xam nañ ko ñoom ñëpp daanaka am nañ ay chaîne YouTube ñoom ñëpp kenn ku ne personnalité yu mag yi kenn ku ci nekk tamit am na compte boppam di ci jokkoo ak ay militant ak yu mel noonu am na ci sax homme politique bu siiw buñ doon tuumaal ni ko yow sa militant yow daal réseaux sociaux yi mooy sa espace gis nañ li xew ginnaaw bi kon sopp ay jumtukaay la yoo xam ne ku la ko gën a saytu fu mu nekk nii ëpp la jeexit ci nit ñi jumtukaay yooyu nag te loolu mooy tomb ñaareel bi xëyut xëy rek mel nii ci dundu doomu aadama yi kon dafa am fu mu jaar ba egsi fii doomu aadama yi ci bu yàgg buñ daa jokkoo boo bëggee xibaar egg ci yóbbu xibaar ci beneen ci keneen benn nga dox ndax espace bu ngeen bokkut fu nekk da ngay dox walla nga war walla nga takk sareet waaye yónnee xibaar ci jaww ji nii amutoon bu njëkk kon faaw nit dana jóge ci barab dem ci barab moo xam daa dox walla mu war walla mu takk sareet walla leneen kon diggante barab ak barab da nga ko dagg ngir mën a jokkoo foofu la jamono tolloon bu yàgg waaye nag dafa mujj léegi nag ak soppeeku du am ba mujj léegi nit ki mën nay jokkook fu waay nekk daanaka ci àdduna bi ca kenn du jóg fa nga toog jumtukaay yi tamit dafa bari du benn rek bari na lool mënees na ca tudd lu mel ne Facebook lu mel ne Twitter lu mel ne Instagram lu mel ne YouTube WhatsApp ak LinkedIn ak yeneen ak yeneen yu baree bare la yoo xamante ne réew mu nekk daa am bu fay gën a tasaaroo réew mu nekk dafa am yu fay gën a tasaaroo kon egg na foo xamante ne ku la ko gën a jekku rek ku la ko gën a jekku gën laa yilif nit ñi daanaka gis ngeen sunu tànnu njiitu réew mi weesu rek balaa gee di jot rek daanaka mbir mi leer na lu ko waral mooy ña teewe jotaay ba ca fañ teew rek lañ koy yónnee ca saasi ci états généraux yi ñu def seeni calcul tendance yi commencé leer ca amaana ay jamono yoo xamante ni ba yii amagutoon soppat yu bari daa am ci tànnuk nit ñi ndax fa mu nekk dañ ko fay tuxale ay nit jël ko jang-jangee ko yóbbu ko ci beneen barab ci diggante bi xamoo lu fiy xew barab booba it ña fa war a teewuñ fa xamuñ la fay xew ñu xëy ni nit ñi ñii ngeen tànn ca amaana tànnuñ kooka léegi nag bu fekkee ne ca barab bañ koy defee rek ca saase la mbir yi di dem bu boobaa daanaka soppi da ciy wees moo tax ku la ko gën a saytu gën laa yilif nit ñi ku la ci gën a fàddu nag jàppal ni boo nee yaay yilif nit ki tamit nit ki moom diglootu la ndax jumtukaay bi nga ko war a jokkoo ak moom maîtriser woo ko yooyu nag di am ay jeexit kon ci jikkoy nit ñi ca loolu it mooy tomb
muy beneen tomb boo xamante ni bu mata bàyyi xel la. ci anam bu yaatu dañ naan jumtukaay yii day tabax nit ci loolu ay gëstu moo ko wane, ay gëstu ñoo ko wane jeexit bi muy def ci seen jëmm. ay jàngat yoo xam ne wax nañ ni 74% jumtukaay yi dana ko participer 74% ci ay nit gëm nañ ni jumtukaay yi dafa jeexital ci seenu doxin ak seenu nekkin. maanaam kon day tabax nit, dañuy wax day tabax nit. tabax googu muy tabax nit di ko formaté di soppi xalaat yi di ko joyanti di ko jëmale feneen, loolu ku nekk ca terrain bi yaa yëlif nit ñi. ku ca nekkul nag xamal ni nit ñi bu ñu àndee ak yow it dañoo ànd ak yow nii rek waaye yëlifa góoleen. fii nag dafay li ma fay junj mooy gis nañ homme politique yi, nitu politique yi ñoom xam nañ loolu, ñoom fu mu ne xam nañ loolu. moo tax ñu ne lëcc ci réseaux sociaux yi, nekkandoo ca xale yi, nekkandoo ca ndaw ñi, waaye niti diine yi ay benn nga leen ciy gis. ca xam nga ne Sénégal ni ko yàlla binde sénégalais yi, sénégalais bu nekk daanaka ñaari kilifa la am. ci wàllu diine am na ku muy diglu, ci wàllu doxinu àdduna am na keneen ku mu cay diglu, maanaam amul benn kilifteef rek. léegi nag ñaari kilifteef yi bu kenn ki dee ànd ak moom ni lëcc ànd ak moom ci pénc mi ci réseaux sociaux yi, fu mu toll di ko gis, fu mu waxee mu dégg ko nangam ka ca des fàddu, dafay mujj day mel ne xale yi dañuy jeng jëm ci kee, ca fekk kee taxawaay bi mu war a am ci mbir yi moom la taxawul. boo déggee léeg-léeg xale yi di fippu naan kilifa yi dañoo war a wax mooy am nañ ay aajo yuñ bëgg kàddu jottali leen ko, ca kàddu googu ni cell bu nee cell rek xale yi dañuy jeng dem di diglu ji keneen. ca comme que ñaari kilifteef la am, ci wàllu diine kii moo ci sama kilifa, ci wàllu doxeenu àdduna kii moo ci sama kilifa, bu boobaa ka teew rek mooy jeexital ci ñoom. mooy waral fu mu nekk nii wote yeeg nangam yi yëpp ngeen ci gis muy joxe ay mbetteel, ñu jàpp ne kilifa yi fii leen jëm, mbooloo mi jëm feneen, parce que dañ leen a saytuwut, kenn waxut ak ñoom. boobaa dañu fartaatu ay xibaar ni lecc ci mbir mi, nekk ca kay wax ak ñoom di ko déglu rek, su ko defee mu am influence ci ñoom. affaire bi bu soppee koy am, day mel ne dañ naan déggatuñ ndigal wala toppatuñ ndigal, fekk dañoo saytuwut communication bi, dañ koo saytuwut bu baax. kon loolu lu ci mat a bàyyi xel, day tabax nit. kon ku la ko gën a yor rek gën laa jeexital ci personnalité nit ñi ak ci seenu doxin ak seen xalaatin. njiit yi nga xam ne nit ñi dañuy yéemu ci ni leen mbooloo mi di toppee, ba nga xam ne da nga naan lii moom secret yàlla moo ci am. dëgg la secret yàlla dana ci am, ndax mooy wëlbati xol yi di ko jëmale ci nit, waaye léeg-léeg gën a xam tolluwaayu jamono dana ci jeexital. gën a xam tolluwaayu jamono, gën a ànd ak nit ñi ci seen i yëg-yëg ak ci seen i yitte dana ci jeexital. beneen mbir bi ci des ci anam bu yaatu mooy ni réseaux sociaux yi dafay nekk occasion ci gëstukat yi, ñi nga xam ne xam-xam moo leen yitteel, moo xam dañuy jàng wala dañuy jàngale wala dañuy gëstu, dana leen ko yombalal lool. ndax fu mu nekk nii dem nañ ba ay université ak ay institut barabu jàngukaay yi gën a kawe di am, ca nit ñi duñ daje di toog di jàng. kii mi ngi Sénégal, këlee nga Égypte, këlee nga Cameroun, këlee nga feneen, ñëpp benn prof bi benn jàngalekat bi di leen jàngal nekk Touba ci misaal, ca duñ daje. kon ay école ak i salle de classe virtuelle yoo xamante ni ci jaww ji nii lay nekk, ñuy jàng di gëstu di dugg ci ay bibliothèque. ni ngay waaxoo dem dugg bibliothèque Cheikhul Khadim bi, ci biir internet bi da ngay dugg ci ay bibliothèque di yëkkati ay téere di teg, di yëkkati ay téere ba egg ci la nga bëgg. ca bibliothèque ba ngay dugg mën naa am ma nga ca réew ma gën a sori ci àdduna bi. loolu la tax yooyu ku la ko moom it njariñ li foo ko natt weesu na. ci wàllu wér gi yaram tamit taxawaay bu am solo la. da ngay am ordonnance, ñu ne la ordonnance bi amul Sénégal ci misaal, nga foto ko yónnee ko ku nekk barab sàngam ci meneen réew, mu jëndal la ko fa. ak yeneen ak yeneen yu am solo yoo xamante ni da koy jeexital ci dundu nit ki. expérience yi ñuy weccante ak yooyu yëpp da ciy jeexital. am na ci ñoo xam ne tamit dañ ciy commerce,
maanaam ay boutique lañu am di commerce ni ngay demal ci boutique bi ci koñ bi jënd noonu la am ay boutique virtuelle yoo xamante ne nit ki du la mën a wax ni la sama boutique a ngi nii waaye commerçant bu mag la boo bëggee rek day daal di def ay pexe statut nit ñi gis ko daal di commandé mu daal di yónnee leen ko fañ nekk maanaam client bi du gisante kiy jënd boutique bi tamit ci jaww ji la nekk rek ci jaww ji marchandise mi ngi ci jaww ji boo ko soxlaa rek mu fexe ba nga jot ci xaalis bi tamit gis nga ko dañ koy jëfandikoo kenn ku ne ci sa téléphone yaa ngi ci xaalis boo làmbee doo dajew këyit waaye da nga gëm ni yaa ngi xaalis ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni da ciy jeexital comme ci ni ñuy doxee léegi dafay jeexital kon nit ñi jeexital na ci ba ci ni ñuy dencee seen xaalis léegi ak ñàkk kaaraange gi ñu ci bari léegi xaalis liquidité dañ koy wàññi bu baax a baax ñenn ñi dañuy moytandiku yor ko nga xam ni léegi ci sa téléphone nga koy yor téléphone bi am ay code ay nangam yu mel noonu yoo xam ne pour nit egg ca du yomb kon yoratoo aw këyit xaalis wooy kii waaye saa boo bëggee jënd sa téléphone ngay kii rek daal di jënd li ngay jënd mu daal di jeex nga dem ku la dogale woon tamit du fekk liquidité xaalis ci sa yaram téléphone bi lay mën a këf di ci jéem a def ay pexe ak ay yeneen ak yeneen kon nga gis nga ba ci sunu comportement sunu denciinu xaalis sax ak sunu liggéeyin ak soppeeku gu rëy rëy da ci daal di am ndax mbir yi léegi dafa dox ci dafay jumtukaay yi moo koy waral kon yooyu ci wàllu njàng mi ak gëstu yi ci wàllu liggéey bi ci wàllu tabax doomu aadama réseaux sociaux yi mi ngi ciy def lu doy waar mi ngi ciy def lu doy waar yoo xamante ni saytu ko ak topp ci lu am solo la bu ñu xoolee nit ki tamit dañu gis ne réseaux sociaux yi mi ngi def jeexital ci ñoom ci ay anam wàllu jokku mbokk lu yàlla santaane la silatu rahim lu yàlla santaane la lu ama am solo la lu bari ay njariñ la nit da daa jóge ci barab dem ci barab seeti mbokkam seeti ko ñu toog waxtaan léegi ak xat-xatu jamono léegi ñi ngi jokk ak mbokk ci lu dul ngay jóge fi nga nekk mbokk yi ñi ngi dajee ci ëtt boo xam ne ci jaww ji la nekk nii rek muy groupe yi ci jaww ji ëtt bi ci jaww ji la nekk ñu daje fi waxtaan fi amaana sax gisante ci ay photo gisante ci image waaye kenn du mën a laal sa morom kon ñi ngi jokkoo ak mbokk ci beneen anam ci jaaree ko ci jumtukaay ñi ngi dëgëral relation yi jëflante bi ci diggante nit ñi jokkoo ak mbokk nag li ci nekk ci solo bari na lool ci wërsëg wuy yokk day tax a gudd fan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci kon ci biir ëttu réseaux sociaux yi nit ñi ñu ngi ciy toog di waxtaan di daje di dëgëral seenub jëflante di jokk seenu mbokk ca kenn jógewut fa nga nekk lu am solo la léegi nag sobantal ko moom it dafa am yu bari yu muy jur ci nit ki waaye ëppal ci it dafa am lu muy jur bokk na ci yi muy jur mooy ni day tax jëflante bi kanam ak kanam jëmm ak jëmmu day gën a néew loolu la ñuy tudde at tafaulu shaxsi taqlil min at tafaulu shaxsi day mujj léegi nit ñi ni ñuy jëflante physiquement dafay gën a néew dafay néew di leen topp boo xam ne biir kër gi sax ña fa dëkk ñu ci bari seeni wax day gën a wàññeeku biir kër gi ndax seen wax day gën a wàññeeku ndax la leen daa dajale mooy bokk toog lekk daanaka dafa gën a néew ci kër yi ca lu ci ëpp léeg-léeg même buñ bokkoon toog di lekk it kenn ku ne yaa ngi ci sa téléphone léeg-léeg nga sànni ci bët daanaka kenn du wax da ngay tibb nii di sax di lekk ne ni ci yàlla bu ñu àndoon ak cib tukki bokk oto it kenn ku ne yaa ngi sëgg ci sa téléphone daanaka wax ji daal léegi gis nañ ni gën naa néew ci jëmm ak jëmm ci biir kër yi ak ci biti kër yi ci place publique yi ci jotaay yi rek bu ngeen ko dee seetlu jotaay yu bari da ngay gis ña fa toog kenn ku ne mi ngi sëgg di xool di bàyyiwaale xel la ñuy wax waaye du tee ma nga ca téléphone ba dafa mel ne téléphone bi léegi
dañ koo taqaleek loxo yi ba nit ñi mënuñoo taqale kook moom. loolu nag baaxut lool ndax ay nit it tamit nag waruñoo soppi seen jëflante bépp di ko jaarale ci ay machine jëmm ak jëmm baax na lool di gisante di toog léeg-léeg nga jóg séq jéego dem seeti sa mbokk toog mu toog ngeen di gisante ngay wax muy dégg mu lay gis loolu beneen communication la bu bokkut ak léeg-léeg nga yónnee ko audio wala nga yónnee ko appel vidéo wala yu mel noonu après mu jeex kenn ku ne nekkaat ca la nga nekk. ëppal ci it dafay indiwaat beneen mbir ci soppi suñu organisation ci ni ñuy doxee rawatina ci ndaw ñi. xam nga ne ci biir ëtt boobu nga xam ne ci jaww ji la nekk bari na ci yi ci daanaka lépp lañ ci dugal lépp fa nekk rek lépp mi ngi mel ne ak kër gu yaatu néeg yu baree bari ñu ne la néeg bi lii moo fi nekk néeg bi lii moo fi nekk néeg bi lii moo fi nekk boo fa xasee ba dugg moom néeg bu ne nga mën a dugg néeg bu ne nga mën a dugg moo tax ñi takk lool ci réseaux sociaux yi daanaka dañuy dem ba mbir mi dafay mujj di leen sànkuloo waxtu wu bari nag di leen sànkuloo waxtu wu bare bari fu mu ne mën ngaa toog ni xaaral ma xool WhatsApp bi lu ci xew am nga yéene 2 minutes 3 wala 4 minutes nga génn waaye mën nga faa def 30 minutes wala waxtu ci loo xam ne doo ko yëg da ngay ñollax ndiku rek foo laal nii daane xaaral ma déglu kii bi dugg ci groupe sàngam dugg ci noonu ngay def ba def fa lu mat waxtu boo xam ne yow amoo woon yéene jëpp fa soo ko woon waxtu woowu moom day daal dem ci jaww ji nii day dem nii loolu lu ci gaaw la yàq waxtu wi tamit bokk na ci day soppi léeg-léeg waxtu tëdd yi ak waxtu yeewu yi ci ñenn ñi nga xamante ni dañ cee takk ci amuñ man-man bi am na ci nit ñoo xamante ni amuñ kattanul am connexion fuñ toll dañ cay def ay pexe léegi di wut connexion ci yenn kii yi société téléphonique yi su ko defee yooyu di leen may ay heure ay giga de connexion ay giga waaye ñoom bu ñu leen ko mayee dafa am catégorie gu ñu koy yéene ba tax dañ koy tënk daan ne lii pour nga mën koo jëfandikoo ci waxtu sàngam ba waxtu sàngam lay doon. am na ci société boo xamante ni danaan la li ko tàmbalee minuit mooy xaaju guddi ba 8 heures ci suba ci xeetu jëndiin boo xam ne boo ko jëndee diggante boobu lañ la may loolu mooy lan mooy ne xale yi léegi nañ leen dugal ci mbedd moo xamante ni duñ nelaw guddi ndax xale yi ñu ci bari amuñ xaalisu jënd connexion foo toll léegi danañ jënd benn yoon rek pour mën a am loolu buñ ko xasee ba am léegi moom duutuñ tëddati lu jiitu minuit ci bu minuit xasee ba dugg jotit dañuy bëgg lañ leen may ñu consommer ko ba mu jeex tàkk laataa ñuy nelaw nga xam ne mën nañoo dugg minuit fajar fekk leen foofu ñu tëdd kooku ci xale bu war a jànge naka lay mën a jànge xale bu war a xëy liggéey ci atelier am apprenti naka la mën a xëyee dem liggéey am na ñoo xam ne dañuy teel a yeewu am na ñoo xam ne moom dañ naan naa teel a tëdd waaye naa teel a yeewu ndax gàttandu ko balaa 8 heures nga mën a dugg mooy ni teelu ñoo yeewu ngir julli teelu ñoo yeewu ngir liggéey buñ programmé waaye connexion bi la ñuy bañ mu rëcc leen nga teel a yeewu nekk ci di lux-luxi ba 8 heures fekk la fa ba mu jeex nga door a jubli ci say farat loolu it xaw naa doy waar lool. beneen bi ci des mooy mën naa dem nag ba mujj mel na drogue mel na sinébar ci nit ki mel na sinébar ku yàgg jëfandikoo sinébar ay day mujj mel ne sinébar idmaan loolu la ñuy tuddee idmaan nga xam ne léegi da nga ciy egg foo xamante ni boo amut connexion day mel ne àddunaay bëgg a tukki day mel ne àddunaay bëgg a tukki ci sa yëg-yëgu bopp nu mu gën a gaawee da nga def pexe pour am connexion loolu foofu boo ci eggee daanaka yow dootoo mën a waxateeg nit ñi ndax foo toll yaa ngi ci téléphone bi day mujj dund gi yow dootoo ci amati njariñ ba noppi li ñu tudde stress maanaam bopp bu ubbu dalay yomb lool wéetaa nga ci ngay mën a dund ba noppi sam xel ak ñàkk confiance ci biti ci jëf dalay dal ndax dangaa tàmm lu virtuel lii tàmmoo yenn jëf yi nii
ca xam nga dafay am yoo xamante ne moom mënoo koo xamee mënoo koo mane ci téléphone rek faaw jëf am ci aw yoon. léeg-léeg damay faral di wax ni yàgg seetaan kuy féey ci ndox taxut a mën a féey taxut a mën a féey yàgg seetaan kuy dawal oto nii rek taxut a mën a dawal ca wanuñ la ko. mooy am na mbir yoo xam ne seetaan kese seetaan du ko lijjanti faaw ci dund gi nii nga di ko mumaarasa di ko jëfandikoo. léegi nag xale yi nga xamante ni wala ba ci mag ñi nga xamante ni dañ koo def comme ab dund day mujj dañuy mel ne ñi nga xamante ni drogue dañoo yàgg jëfandikoo ay drogue ba seen yaram léegi jël ko. mu am beneen risque tamit nag rawatina ci ndaw ñi mooy ni sa identité sa aada ak sa cosaan ak sa pas-pas boo yeexee da nga ko ñàkk ndax àdduna bi dafa ubbeeku yeneen aada ak cosaan ak culture mooy huwiya saqaafiya da nga koy daal di ñàkk goo xamante ne ubbeeku gu ëpp gi moo la ko waral ca saytu wuñ la gunge wuñ la rawatina jumtukaay yi bu nekkee ci loxoy koo xam ne àll wu ji soriwut lool ubbeeku wut lool ci àdduna ji daanaka du ca mën a def farata loolu nag moo tax xale yi léegi ci seen dundin dañu mujj di doxin woo xamante ni day jaaxal sax mag ñi ak yenn waajur yi xamuñ kañ la fi joox si ak lu ko fi indi fekk jumtukaay yooyu moo ko fi indi. moo tax nga gis ñun ci suñ aada dañoo fonkoon kilifa fonk mag waaye ci biir internet bi ëtt boobu nekk ci jaww ji ku ciy dugg da nga gis li ñuy wax kilifa yi fu mu nekk nii maara day taale weñ wu ci taxaw tarxees ca moo ne ñañ koy wax amaana sax yëguñ ko ndax nekkuñ ci ëtt boobu ñoom ña ngi ca beneen ëtt waaye nit ñi ngi liggéeyu max ci biir askan wi maanaam di yàqin woo xamante ni ci biir ëtt yu mag yooyu référence yi modèles yi royuwaay yi léegi ñi ngi leen di néewal doole di gor ci suuf buñ ko saytuwut fa ñuy mujj mooy léegi kenn du doon kilifa kenn toppi aada ki cosaan mën naa tax rek ñu naan diw mooy sama kilifa mooy sama nangam waaye ci dëgg-dëgg boo ko toppee kenn du kilifa kenn. loolu nag baaxut cim réew rawatina réew mu mel ni Sénégal gi nga xam ne loolu moo ko aar ci lu bari ci lu dal yeneen réew yi ci ay jéeya am kilifteef moo ko waral waaye li ñuy tudde al marjiyaat diiniya wa sultaat dunyawiya yooyu ñu ngi koy màbbu ci di leen wax yu doy waar di yàq seen der ci anam boo xamante ni dafa ëpp ci loolu li ko waral rek mooy fii neexut a saytu toog ci sëb néeg jaaxaan ci sab lal di sànni ay kàddu yoo xam ne maara day taale ca jàpp ne amoo ci rek benn responsabilité loolu ñàkk a xam weesuwu ko te yàlla nag lislaam dafa digle ñu topp yàlla topp yonente bi topp kilifa yi atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum kon kilifteef dafa baax sëriñ bu mag bi nga xam ne dañ naan mooy suñ kilifa ñun taalibe murid yi moom dafa fonkoon kilifteef wormaal boroom xam-xam yi wormaal nit ñu baax ñi ba ci njiitu àddina yi da leen a wormaaloon donte wuute na ak ñoom ay déggin mooy ne kon aw askan mënta ñàkk njiit mënta ñàkk kilifa nag faaw ñu toppatoo ko beneen bi ci des mooy xale yi ndaw ñi lu ci ëpp laay wax ndaw ñi waaye teewut yenn mag ñi ñu ngi ci waaye ndaw ñi ñoo ciy ëpp ndax ñàkk ñor gi ak léeg-léeg ñàkk taxawu gi encadrement bi moo tax lu bari di leen dal ci biir internet bi mooy ni dañuy dugg ci ay néeg xam nga neewoon naa leen kër gu mag la bu ami néeg bu nekk la fa nekk xale yi dañ ci gis ñuy dugg ci ay néeg yoo xamante ni àndut ak yar àndut ak teggin àndut ak jikko yu baax ndax la fay xew ca loola foofa ngay dugg laal rek moo ci des waaye image ak lépp comme ni muy amee ci bitti dafay nekk foofu loolu mag ñi bari na ñoo xam ne xamewuñ ko noonu waaye loolu mi ngi xew mooy ne kon seeni kër mi ngi yàqu ca xamuñ lu ko yàq fekk max gi ko yàq mi ngi ci biir kër gi waaye xamuñ ko xale yi tamit am na ñoo xam dañuy dugg ci ay réseau yoo xamante ni réseau criminel lay doon shabakat ijramiya
yoo xam ne ay defkati ñaawteef yu mag a mag yoo xam ne ñoom it dañuy nosu ci biir dëkk bu mag boobu ñuy tuddee internet, dañuy nosu am njiit kenn ku nekk am luñ ko sant ci liggéey bi ñuy def ay yàqute yu doy waar. mooy la cybercriminalité, amaliyat ijramiya fil internet. yooyu xale yi dañ ciy tàbbi léeg-léeg yoo xamante ni du seen sax jublu, waaye comme que néeg bu ne nga dugg ko ci biir kër gi amoo bàyyiwoo benn néeg, da nga dugg ci biiram néeg ñu ne la ceex téye la fa. day xiirtal tamit nit ñi ci wàllu ci biir néeg yu wuute yooyu may wax, jouer carte loterie, mooy loterie daf ciy bari na xale yu koy def fu mu nekk nii ak mag ñu baree bari ñoo xamante ni seen dund gi yépp ñu ngi koy passé ci carte boo xamante ni ci nii ci biti nii ñemewuñ ko, ndax aada ji mayewu ko, diine ji mayewu ko, seen wàccuwaay ci biir askan wi mayewu ko, fañ bokk mayewu ko, ñemewuñ ko. doo leen gis mukk ñuy dem ci place fu ñuy jënd ay loterie yu mel noonu ca fekk ñu ngi koy def ci biir. loolu li ko waral mooy jumtukaay bi jëfandikoo ko dafa yomb ba noppi dafa am sutura, loo xam ne da nga koy def xaalis ba nga cay gañe ñu yónnee la ko ci sa compte, yow yàlla ak ki nga ko seqal ñoo koy xam. moo tax daanaka réew mi xale yépp ñu ngi carte. ci wàllu yëgle yi da ngay dégg ñuy yoonal naan lii nag mayewuñ ko ci xale yu am lu yées fukki at ak juróom-ñett, waaye dañ koy wax nii rek, waaye amul benn matuwaay daanaka buñ ciy jël. xale yaa ngi carte yu metti ci biir di am xaalis, kenn ku ne boo xoolee ci sa biir kër da nga gis ay gone yoo xam ne ci seen coleen ak seen doxin ci wàllu koppar da ngay jaaxle fu ñu ko jëlee te yow joxoo leen ko, xamoo sa menn mbokk mu leen ko jox. loolu it lu mat a xool la. dëgg la am na ñu ciy commerce, moom am na ñu ciy commerce di ci def ay business, loolu am na ci, waaye lii it am na ci. loterie nag dafa bon, ndax yàlla da ko lënkaleeg sàngara ba noppi melal ko ni sobe la, ci jëfi seytaane la. ñett yooyu yëpp da cee daje. innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaani fajtanibu. kon lu bon la loo xam ne ni ko koy ak nu jumtukaay ba mën a demee, képp kuy loterie ak jumtukaay boo mën a jëfandikoo, alal joo ca am baaxut, ca alal jooju mënoo caa def jaamu yàlla guñ nangu. kon ñu ciy dundal seen njaboot wala ñu ciy def ay jëf yu am solo ci kaw nii, nañ xam ni jëf jooja diisu ko nangu. beneen mbir bi ci amaat tamit mooy dafa yokk suñuy charge financière. xaalis bi maanaam suñuy li ñuy dépenser par bis bu ci connexion bi wàllu yaansee dafay mujj diis, ndax dafay mujj mook joxe dépense ñooy yem ci yow. am na ci ñoo xam ne connexion mook dépense ñooy yem. dépense bi ngay jox soxna yi doo ko jëlal benn yoon ci tey, naka noonu am na ci ñoo xam ne connexion bi mënuñ koo ñàkk benn yoon. kon loolu dafay mujj nekk takaalif maaliya yoo xamante ni dafay wàcc ci kaw nit ki. su ko defee nag loolu bu fekkee ne nit ki amut liggéey, amut benn métier, amut fu muy jëlee, pexe moo fay sës. pexe ya nag mën naa nekk ay leb, mën naa nekk jël yëfi jàmbur, mën naa nekk jouer carte, mën naa nekk yeneen ak yeneen. sutura soosu it mooy tax ak mën a tey ñàkk mën a am connexion dana tax nit ki melawoo melokaan di jëf ay jëfin yoo xamante ni kersa sax mayewut ñu di ko tudd ci barab yi. ci yaakaar naa xam ngeen fi may xalaate. kon yooyu lu mat di bàyyiwaale xel la. réseaux sociaux yi aussi tamit bokk na ci soppi jikko yi, mooy dafay tax wuruj wor wax lu du dëgg dafay gën a samp ay ranam ci biir askan wi, ndax dafa gën a yomb nga def ko ci anam boo xam ne kenn du la gis ngay wax lu du dëgg. maa ngi barab sàngam, nekkoo barab sàngam, lii mooy sama photo, te fekk mën naa am du sa photo keneen la. lii mooy sama photo, nangami at laa am, fekk photo boobu mën naa am fukki at ci ginnaaw nga ko defoon, léegi say at weesu na fii, sa melokaan soppeeku na. yooyu yëpp ay xeetu profil ak xeetu nangam yoo xam ne dara du ci dëgg, mooy yaa ngi trompé, yaa ngi nax ki ngay waxtaanal. te loolu ci xale yi la gën a ëppee. chantage nit daf ciy am.
séq ak nit ay waxtaanu biir néeg ngeen nekk ci ëtt boobu ba seeni waxtaan sori ngeen di jëflante ci anam yu bari bis ñëw ngeen ñàkk déggoo la nga ko yoreeloon ci ay photo ak i vidéo ki kàddu ak i audio nga ne ko danaa ko wàcce ci pénc mi ñëpp bokk. gis nañ fi ay kilifa yu mag ci biir réew mi ñu chantage leen bañ dem kaso loolu bari na fi chantage maa ngi ak say photo maa ngi ak say audio boo defut nangam wala boo ma joxut nangam ma wàcce ko ci biir pénc mi chantage ko mu ragal jox la li nga doon kii nga téye ko wala mu bañ nga insister mu bañ nga wàcce ko ci ëtt bi xaw yi suturaam yooyu yu mat di ki la ci loolu dafa gën a tasaaroo loolu nag dafay tax kóolte gi ci diggante nit ñi day gën a wàññeeku ndax nit ki bu boobaa kon bu xamee ne loolu mi nga am ci pénc mi lum la wóolu lu ngeen jaxasoo dana am aw des wu muy bàyyi ndax dafay bàyyi waale xel ëllëg ca li ci metti mooy léeg-léeg da nga koy dégg ci ay kilifa yu mag gis nañ fi kilifa gu mag ci wàllu politique ci réew mi ca jamono yi mu tollee ci digg ndënd yi kilifaam ci wàllu politique da ko daa enregistré bis ñëw mu xëy wàcce ko ci pénc mi ndegam ci niveau yooyu lay am asamaan nag ñii moo tax yàqute gi fi mu egg kenn xamu ko fu mu nekk nii fa ñuy mujj mooy ku diine yarut tamit àdduna yar la mooy foo toog da nga ne pat ndax da nga xam ne fi nga toog ci jamono bi nga fi toogee lépp li nga fiy def mën naa am mu nekk ci pénc mi ndax léegi dañ koy def live direct loolu it am na njariñ ci beneen côté mooy ni ci wàllu kaaraange am na njariñ lool ndax bari na luy xew ci mbedd mi la tey indi ay firnde kenn ku nekk ci këram moo tiim xew-xew bi jël ko ci téléphone am yónnee ko ci loolu gis nañ Covid bi mu amee la ca xewoon ci tàmbali bi dóoraate beeg nangam beeg yu mel noonu ni mu jàll ci réseaux sociaux yi tax na yu bari taxaw loolu it bari na ay xew-xew yuy am ci yoo xamante ne la cay aar askan wi mooy léegi kenn xamatut fu ñu lay filmer ak fu ñu la filmer wul kenn xamatut foo toog fu nekk xamoo ñu ngi lay enregistré wala déet ña ngi lay filmer wala déet ndax lu ne ci mën a am da ngay jékki-jékki ñu yónnee la sa photo ni la xoolal sa photo bi ca yow doo xam kañ la woon ak fan la woon ak ku ko jël loolu dafay mujj daanaka kaaraange gu ëpp gi dafay mujj juraat ñàkk kaaraange day mujj duutuñ wóolonte say kàddu da nga koy sàmm bu yàlla taxut tamit yil la tax ak àdduna su ko defee ngay sàmm say kàddu xam ne kàddu goo mën a wax mën nga xëy suba fekk ko ci penc mi ca doo xam ku ko génne ndax jamono bi ñu toog di wax ñay enregistré ngay enregistré ña ngi filmé ña ngay filmé loolu lu doy waar la kon melokaan yooyu dafay gën a tasaaroo ci biir penc mi ca loolu baaxut cim réew ca day yàq yoo xamante ne kii dégg nañ fi ay audio yoo xam ne dafa fuité baatu fuité fu mu nekk ni ci suñuy baat yi ñuy jëfandikoo la fuit koo ko wax rek mu xam ko am na audio yu fuité diw sàngam am na audio am na vidéo am na nangam ak yu mel noonu yoo xamante ne doo xam la cay dëgg ak la ca du dëgg ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni wor jikko la ci jikkoy naafeq ñeenti melokaan yoo xam ne ku mu nekk ci moom jàppal ni doo genn wàll naafeq waaye naafeq piir nga ca loolu bokk na ca mooy wax lu amut bokk na ca wor ci buñ la wóoloo nga wor ca wor farewut kaw dara yéesu ko ci nit wóolu la di la wax secret ngeen di toog di waxtaanu biir néeg bu xóot fekk yaa ngi koy filmer yaa ngi koy enregistré beneen mbir bi ci des mooy ni dafay tax léegi day nasaxal xel yi day tax léegi daanaka kenn jàpp dara fu mu ne numéro téléphone daanaka pour nga gis ku ci mokkal yu bari amatul yu ci bari dañ naan ba xaaral ma def ko ci sama répertoire boo amee dara lu la intéressé da nga naan xaaral ma capturer ko xaaral ma nàngam ko day mujj lépp ci sa téléphone day nekk ngay xaar di xaar fekk dara du nekk ci sa bopp loo soxla da ngay lux-luxi ci téléphone bi seeta gis ko ndax jumtukaay bi moo bindoo noonu léegi kon day nasaxal xel yi day tax na xel yi daa jàpp di fàttaliku léegi dootoo ko mënati léeg-léeg da ngay nettali dara naan dafa mel ne man de ci internet bi gis naa daal loo xam ne xaw ma fan laa ko gisati woon loolu mooy lan mooy ni liñ lay tuur par bis ci ay xibaar dootoo xamati lan moo jóge fan ci biir yooyu doo xam li wér ak li wérul ndax dafa jafee vérifier kon day nasaxal xel yi
xalaat yi tamit léeg-léeg da koy tënk rawatina ci ñi nga xam ne seeni xamuñ niñ koy jëfandikoo bu baax a baax day wàcc niveau njàng mi xam-xam bi tamit da koy gën a wàcce léeg-léeg ci ñenn ñi ci ndaw ñi rawatina. am na benn jàngat boo xam ne wane na ni ci biir élèves yi ak étudiants yi ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi seeni résultat mooy yées ci lu tolloog téeméer bu nekk ñaar fukk 20% résultats yi da koy gën a bon ci xale yi boo leen ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi boo leen dendaleeg seen morom yi nga xamante ni duñ ko jëfandikoo ca ñàkk gee jëfandikoo yombut mooy ne kon léegi ñoom ñëppay àndandoo seen niveau yi day wàcc ndax bu fekkee day nasa xel dootoo jàppati dara ca ba noppi dañuy am ay groupe ëtt bu yaatu boo xam ne ci la ñuy nafar bi kenn nit ñaari nit mooy nafar ñi ci des di digloo mooy ne kon kooku mooy jàng ñi ci des jànguñ ak yeneen ak yeneen daanaka yoo xam ne dafay yàq kii bi kon bu la fekkut nga am benn wàccuwaay bi benn xam-xam bi dafay daal di doy waar day yàq sunu làkk sunu kàllaama da koy yàq ndax baat yu bari da ciy joox si yoo xamante ni mësuñ ko woon a xam ci sunuy kàllaama ci loolu moo ko fi jëfandikoo ndax communication bi am na ci yoo xam ne kàddu la waaye am na ci yoo xam ne ay signe la ak i symbole ay remose ay signe la ak i symbole moo tax gis ngeen message yi ñuy yónnante sax yu ci bari doo ca wax ju egg ay symbole ngay jëfandikoo rek ay loxo buñ tàllal ak tàccoog néeg nangam yu mel noonu ay junj yoo xam ne ay remose la tàyyi nañoo wax léegi daanaka tàyyi nañoo wax amatuñ jotu wax ju egg ci yooyu rek ngeen di gis su ko defee ay remose yooyu dañ ko installé ci bi day mujj da ngay mujj kee benn audio boo ko doon déglu boo ko xoolee bu dee ñaari minute rek sa fit daanaka danaan tërët ndax da ngay jàpp ne amoo temps déglu ko vitesse nga koy dégloo yokk vitesse bi kon day mujj daanaka doo xam ci ban doxin la ñuy doxee kii ci baat yu bees yooyu rek yoo xam ne moom ñëpp ko xamandoo ci ñu ngi jëfandikoo aajewul jàng ak ñàkk a jàng baat yu bari yu wàll yaan ci suñuy wax statut kooku fi xamul bloqué ajouté retiré groupe ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni transféré ak capturé ak profilé ak partagé ak yooyu ay baat la yoo xam ne daanaka aajeetul jàng partagé ma loolu transféré ma ko retiré ko bloqué ko nangam ko daanaka la nga xam ne boo xamul nit ki da nga naan kii àlluwa ji sori na lool fekk jàngul waaye dafa am culture domaine bi mu nekk ba ñuy jàng sax léeg-léeg xale bi jàngut dañ leen ciy wan ay mbir yu sew-sewaan yoo xamante ni ki mbiru technique kese la loolu nag xale yi dafay mujj loolu nekk seen yitte ba farata duutuñ ko mën a tee def kon ngir sàmmonteel waxtu wi dañuy tëj rek wax ni jumtukaay yi xéewal la gu ñu yàlla jox ci àdduna waaye xéewal gi nag dañoo ko war a rafetal niñ koy jëfandikoo ngir mu mën ñoo jural njariñ ci àdduna jural ñu ko ci àllaaxira ni ki ay jullit ndax jullit bi lépp lu muy def ci àdduna war na caa bàyyi xel ni àllaaxira danañ ko laaj moomut boppam de danañ ko laaj àllaaxira ndegam ay njuumte boo ci duggee fii ci àdduna ci réseaux sociaux yi yoon jàpp la asamaak yàlla nag daal yàkkamtiwul moo tax lépp lu ñuy gis wala ñu koy dégg wala ñu koy yëg yooyu yëpp yàlla dañu koy topp ëllëg inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhum mas'ula loolu nañ koy bàyyi wàlla xel ci jumtukaay yi ñuy seet liñ ciy def ca xam-xam saxal na ni rawatina audio yi vidéo yi xam-xam saxal na ni lu bari ci li nit di xam bu doon téeméer juróom-ñett fukk yi ak juróom-ñaar ci image lay jaar juróom-ñett fukk yi ak juróom-ñaar ci ay vidéo ak image ci lay jaar li nit ki gis moom lay gën a jàpp ci li muy dégg kon nañ gën a sàmm xale yi li ñuy gis ak li ñuy seetaan ak li ñuy yónnante ci suñu biir kon daal mën nañoo wax ni jumtukaay la xéewal la waaye nañ ko jëfandikoo ci topp yàlla ci def lu baax ci sellal nañ ko jëfandikoo tamit ci yokk suñu xam-xam ak yokk suñuy expérience ci dund gi ak gën a rafetal suñuy jikko waaye ci biir jëfandikoo gi nañ ci ànd ak éthique mooy jikko ju rafet ci jikko yu rafet yi bokk na yi ci jiitu mooy kersa ñuy am kersay xool yenn yi am kersay diglu yenn yi am kersay tasaare yenn yi suñu digg ak suñu borom ak suñu digg ak suñuy nawle suñu doomu aadama yi ak suñu digg ak suñu njaboot ëllëg way wi ñu fi bàyyi ëllëg loolu nag
waxuma la mbugal mi ci yàlla tëkkoo inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimum fi dunya wal axira am na ci mbugal yoo xam ne yàlla du ko xaare alaxira kon yooyu nañ koy bàyyi waale xel yàlla nag ni mu ko wax wallahu yaalamu wa antum la taalamuun ca yàkkamtiwut kon man na maa wàcce foofu kàddu gi di jégalu bu baax a baax xaw a yàkkamti moo tax daanaka ñu xaw ko baral nii wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf inspecteur Cheikh Mbacke Niang ci waxtaan wu am solo bi mel na ne nekk gi mu nekk inspecteur ak jàngalekat feeñ na ci bu baax a baax a baax ndax temps bi ñu ko joxoon tegu ci benn simili sax fexe na ba liñ ko joxoon mu jàngat ko njàngat wu am solo jox ñu yuq yi nga xam ne moo ñuy gën a mën a jariñ buñ ko yóbbuloo kon noo ngi koy sant bu baax ci taxawaayam di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawféex ba li muy yëngu ci wàllu xam-xam sunu borom di wéy di ko ci defal njortu lu kawe lool. mel ne li mu doon waxtaane rek mooy ni ma ko junjee woon jumtukaayu jokkoo yu bees yi ak jeexit ji nga xam ne mën nañ koo def ci soppi jikkoy nit ñi ku déglu waxtaane mi da nga xam ne jumtukaayu jokkoo yi mënut a ñàkk ndax yàlla daa bind doomu aadama ngir mu jokkoo ak ñeneen waaye soppiku yi nga xam ne tamit indi na ko ci jikko yi nit ñi gis nañ ko bu baax a baax a baax bokk na ci lim ci mujj rek mooy soppiku ci wàllu waxin soppiku ci wàllu jëfin ba ci soppiku ci wàllu xalaatin ak soppiku ci wàllu doxalin kon loolu mooy tënku waxtaan wi ñu ngi ko tàmbalee nag ci indi jokkoo ci jëmmam mooy lan mu wax ne suñu borom dañoo bind doomu aadama moom rek mënut a nekk moom dong kon il faut que mu am ñum jokkool moo xam dafa wax wala dafa gis ba ci dafa sol sax ba ci couleur lu ñu naan wergo loolu rek jokkoo la ndax ku ne xam na ne couleur bu weex am na lu muy wax ci ñi ko xam couleur bu ñuul ku amul ci yenn culture yi ku amul naqar moom ngay sol kon ba ci couleur sax wàllu jokkoo la kon nit ki mën nañ ne faw day jokkoo ak ñeneen ñi du nit sax ba ci yamb yi wax nañ ne dañuy jokkoo bu ñu gisee lem wala fenn yooyu yëpp kon indi na ci lu am solo mu joxe ci nag misaal mu njëkk muy jokkoo googu nga xam ne suñ borom def na ko laata muy bind doomu aadama ni mu doon jokkook malaayka yi ak jinne yi xamal leen li ñaan informé xamal leen li nga xam ne dana xew laata muy bind doomu aadama waaye it ci niki noonu ci jokkoo googu beneen wàllu tomb bi muy influence ak manipulation yi nga xam ne mën na koo indi ba tax nit ki mu jëf lenn mbaa mu def ko surtout manipulation bu bon ni ko seytaane defee yonent yàlla aadam ba ñëw wax ak moom ci loo xam ne du woon information bu baax bi fexe ba yàq ko ba mu wàcc ci kaw suuf ba lekk garab googu loolu nag li ñu ciy déggee mooy nit ki kon daa war a jokkoo koo xam ne ñoo bokk ay pas-pas xëy na wala buy jokkoo kenn tamit bu mu def lépp lu mu ko wax rek mu jàpp ne noonu la ba du ko manipuler wala yu ne demee kon misaal mi mu ci indi mu am solo la moo xam ne yonent yàlla aadama li soppi jikkoom ba tax mu xëtt ndigal loolu suñu borom ginnaaw bi tuub na ko loolu mooy jokkoo koo xam ne ku ko influencé la te information yam ko jox baaxut noonu kon la indee waxtaan wi ba ci nag fi ñu koy tënk rek mooy influence yi ak manipulation yi ci yan ak la war a am ci lañ mën a am ci suñu wàllu dund tënk na ko daanaka duñ ci jaaraat waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi rek mën nañ ko tënk ci ne ci wàllu diine mën nañ faa gis manipulation yooyu ak jeexit jooju nga xam ne mën na koo def ku ne xam na ne ci réseaux sociaux yi nit mën na cee jàng naam lu mel ne suñu waxtaan wi ñu ngi koy jàllale fépp ci àdduna waaye it nit mën na ciy diglu ay waxtaan yoo xam ne ka koy wax bokkut ak moom pas-pas mu influencé ko ba soppi pas-pasam moo tax même xale yi jàng tamit nekkul ne masala moo gis rek ci Google wala moo gis ci réseaux sociaux yi rek da nga koo war a jël ndax ki koy wax est-ce que yéen a bokk mazhab bu ngeen nekk waaye est-ce que yéen a bokk pas-pas ci wàllu diine kon ba ci wàllu diine kon ñi ngi gis nit ki di soppiku ci jikko nekkoon lii ba caag mu nekkilee te léegi li ko waral rek mooy ni muy jëfandikoo réseaux sociaux yi moom lañ waajalut bu baax a baax ni ki noonu ba tey ci wàllum doxinu àdduna muy politique moom mën naa ne influence yi ak manipulation yi daanaka foofu la ëppee ku ne xam na ne suñu jamono ju mujj ji xale yu bari am nañu leen di influence ci wàllu réseaux sociaux yi ci wàllu politique ba nga xam ne
gëm-gëm yañ yoroon bu njëkk ba ci wàllu politique bokkut ak li ñu yor léegi seeni jikko soppiku na lool. boo xoolee événement yu mujj yi fi am loolu war ne ko bu baax xale yi ni ñu amee conscience ci ni ñuy saytoo réew ak ni ñuy voté ak yooyu loolu day wane ne réseaux sociaux yi mën naa influencer bu baax a baax ba waaye it mën naa influencer wala manipuler nit ci wàllum loo xam ne day tax ba xalaat yi mu amoon xëy na ci gis-gis ci politique lu mel ne ndigal waratut a am sëriñ si waru ci ñoo nangam dañoo war a nangam loolu tamit mën naa xaw a am ay yàqu-yàqu yu mu amee foofu. kon ñu maytu ne lépp loo gis rek ci politique nekkul noonu waaye da ngaa war a segg mbir mi ba xam la cay baax ak la nga xam ne moo ciy bana laal sa pas-pas surtout ndax it dem bay wax sëriñ si di teg si ñoom ay kaddu yoo xamante ni dañ laa manipuler rek yow te kii manipuler ak kii influencer mën naa am la muy wax du ko gëm mën naa amit du ku am solo koo xam ne li mu la wax rek da nga koo war a def kon yow da ngaa war a xam lan ngay diglu saa yoo digloo information ci politique wala ci diine wala ci mën doon nga xool la ca baax ni ko suñu borom waxe in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu kon foofu am na ci ay mën nañ cee wax lu bari loo xam ne ci nu mu soppee dunduk doomu aadama yi la rawatina ndaw ñi ci wàllu pas-pas ak diine loolu moom sëñ bi indi na ci yu am solo yoo xam ne du jar ñu ci kii waaye daal ñu bàyyi xel ne nekkul ne lépp lu ñu la jox ci réseaux sociaux yi rek dëgg la yenn saa yi ñu indil la wax jukki ci waxi Sëñ Muntaxa wala kenn dara lu mu waxoon feneen ñu indil la ko monté ko ak beneen photo politicien daan ne moom lay waxal yow nga gëm ko xas ci sëriñ si fekk na sëriñ bi sax waxut ak moom kon ci wàllu information yi da ngaa war a xool ñan lañ ñuy manipuler ak nan la moo lay influence ndax liñ naan fake news dafa bari lool ci jumtukaayu jokko yi ba ci liñ naan deep fake muy lu xew nga xam ne man mën nañ maa jël indi samay kaddu ma toog mel ne maay wax fekk ne waxuma loolu am na ci réseaux sociaux yi muy lu ñu naan deep fake kon loolu nañ ko moytu bu baax nekkul ne lépp loo gis rek ci groupe wala lépp loo dégg ak kilifa wax ko rek sëñ ba moo ko wax ba ci sax yeneen homme politique yi nekkul ne lu ñu wax rek li ñu naan deep fake loolu am na ci bu dee ci wàllu jàngit indi na ci lu am solo ci wàllu nan lañ ko mën a saytoo ci wàllu réseaux sociaux yi ni ki noonu wàllu économie wàllu dundinte nit ki nay yàq ay diggante yoo xam ne du dara lu dul nit ki réseaux sociaux yi moo ko influencé waaye fekk na dañ koo manipuler rek waaye lañ ko wax sax nekkul ne dëgg-dëgg loolu moom moo wér kon daal fi mu mujj rek mooy nit ki moo war a waajal boppam xëy na rek xam ne réseaux sociaux yi paaka ñaari boor la mën naa lore waaye mën naa jariñ yow nga jël ci la lay jariñ nag te bàyyi la nga xam ne moom moo la ciy lor te nga xool tamit lépp lu ñu la wax rek nekkul ne loolu mooy dëgg suñu borom avertir nañu bu yàgg ne buñ la indilee ab xibaar ci faasix sax la waxoon moom waaye fi ne nii kuñ la mën a indil xibaar rek na nga ci bàyyi xel bu baax a baax xool li ngay partage tamit am na ci solo ndax fi ne nii même ci entreprise yi nga xam ne dañuy jël ay nit dañuy dugg ci profilam réseaux sociaux yi xool moom ban genre nit la lan lay influence moom lan lay partager est-ce que ku wax lu ñaaw da koy partager wala ku wax ay violence da koy partager ba ci yenn réew yi may ay visa léegi dañuy xool nit ki ban profil la yore bu ñu dugalee ay données rek danañ xool moom ndax mi ngi ci réseaux sociaux yi lu muy partager ndax ay xeetu discours haineux lañ koy tuddee mooy yoo xam ne day saaga wala yooyu ñu ma xool ba xam moom ban genre nit la ñu mën koo may visa wala dara kon nekkul na ci réseaux sociaux yi loo ci gis rek da nga ko war a partager wala loo ci gis rek da nga ko war a gëm waaye da ngaa war a xool ni nga koy utiliser bu baax a baax sëñ bit ñu xool ni ñu koy gën a waggare xool ne képp ku wax rek nekku ne la mu wax ci sëñ ba loolu laa war a def waaye mën naa am damaa bëgg a manipuler waaye mën naa am damaa bëgg a influencer nga ma nekk nag koo xam ne damaa war a influencer nit ñi waaye du ma nangu kenn di may influencer kon loolu mooy solos waxtaan wi ni ko sëriñ bi indee am na solo xëy na dañoo doon jëkkanteeg waxtu wi rek ak di ci nam na bi waaye li mu wax leer na nañ ñi kon jërëjëf almufattish Cheikh Mbacké Niang ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne amal na njariñ bu baax a baax a baax nit ñi rawatina xale yi ko doon teewlu ak mag ñeeg ñëpp rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex bu baax a baax kon noo ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo teewoon rawatina suñu mbokk yi jàngalekat yi nga xam ne hum jaa'u min Misr li yutaabiu haadihi al muhaadara al xayima kon suba incha allah moom it am na weneen waxtaan wuy am muy al fatawa ñu ciy ànd ak borom xam-xam bu mag muy Serigne Cheikh Bousso Assane imam di koo xam ne ku ñu xam la ci wàllu fatwa rawatina ci wàllu fiq ak yu ni demee ak mbooleem fànni xam-xam yooyu incha allah keneen koo xam ne tamit bëgg naa am ay laaj yu muy def moo xam ci waxtaan wi ak yii di ñëw wala ci gàggante gi mën naa yónnee ay laajam ci numéro bi 78 689 28 28 kon noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di wàcc suñu kàddu foofu di leen dox daje incha allah ci yeneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa